assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen yóbbalu koor ci fajar gu ne ci weeru sell wi ñu ñëw ak yéen tey ci tomb bu am solo, tomb joo xamee ni ku ñuy wax al imam al Ghazali muy boroom xam-xam bu ñu ràññee ci lislaam bind téere bu ama am solo ñu koy tudde Ihyaa'u ulumi ddin, la reviviscence des sciences religieuses. muy téere boo xamee ni imam Ghazali da ko bind ci jamono joo xamee ni jàppoon na ni diine ji dafa faatu. L'islam ci boppam moom la ñu gasal kàmb suul ko ci ñu ni diine ji faatu na. diine ji faatu nag li muy tekki mooy nit ñi ñi ngi koy jëfee waaye feeñatul ci seeni jëf, feeñatul ci seeni xol, feeñatul ci seeni xalaat. kon diine la joo xamee ni ci ay cër rek la yam, waaye nit ñi dundatuñ ko comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala santaane. ci biir téere boobu nag di téere bu am solo comme niñ ko waxe imaamul Ghazali daf cee leeral tomb bu ama am solo. képp koo xamee ni yaa ngi woor war nga xam, war nga setantal, war nga xoolaat nan ngay taxawee ci tomb boobu. tomb boobu imaamul Ghazali daf ko xaaj ñetti xaaj ni doomu aadama yi ci ni ñuy woore ñetti xeet lañu, ñetti xaaj lañu. xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xamee ni bu ñuy woor ndeysaan ñoom dañoo jàpp ni koor moom mi ngi yem rek ci ñàkk lekk, ñàkk naan ak ñàkk sëy ànd ak seen soxna. ñoom ci loolu la ñu yemale seen koor. bu ñu yendoo mën na am ñu wax lu dul dëgg, mën na am ñu jëw, mën na am ñu rambaaj, mën na am sax ñu jëfi naafeq wala ñu sàcc wala ñu def lépp loo xam ne sunu borom da koy tere boole koor gi. loolu nag xaaj la boo xam ni mooy bi gën a suufee ci koor, ndax yenentu bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci benn xadis ni rubba saimin laysa lahu min siyaamihi illa al juu wal atash. am na ci ñoo xamee ni ñi ngi woor dëgg-dëgg ñi ngi woor ndax duñu lekk, duñu naan, duñu sëy ca njël ba keroog jant bi di so, maanaam danañ sàmmonteeg loola. waaye ca wet ga ña ngay jëw, ña ngay rambaaj, ña ngay dugg ci seen yoon nekkul, ña ngay tasaare ay xabaar yoo xamee ni ku ko dégg mu tas àdduna. kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi. xaaju ñaareel bi nag mooy bi gën a kawe, mooy bi gën a sell, mooy ñi nga xamee ni ci biir koor gi waaw duñu lekk, duñu naan, dëgg la, duñu sëy, waaye tamit duñu fenn, duñu rambaaj, duñu jëw, duñu dox jëm ci lu araam. donc ñooñu ñoom seeni cër ci jëmmi boppam dañuy woor. xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xamee ni ñoom dañuy ñàkk a def, maanaam ñàkk def lan, ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk sëy. xaaju ñaareel bi mooy ñi nga xamee ni dañuy ñàkk def, waaye lan la ñuy ñàkk def, mooy ñàkk def lu yàlla tere ci seeni cër, ci seeni cër. donc nga xamee ni duñu wax lu dul dëgg, duñu rambaaj, et cetera. donc xaaju ñetteel bi nag mooy bi gën a kawee ci nu ñuy woore, mooy yamatoo rek ci ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk sëy te muy ay mbir yu dagan. fii nag ñaareel bi mooy ñàkk lekk, ñàkk wax lu dul dëgg, ñàkk rambaaj ci yoo xamee ne yu araam la. kon bu njëkk bi ci yu dagan la, bu ñaareel bi ci yu araam la. ñetteel bi nag moom dafa weesu lu dagan, weesu yu araam yi, mooy sam xel ci jëmmi boppam mooy woor, say xalaat ñooy woor. loolu naka la demee? naka la nit di woorale am xelam? naka nit di woorale ay xalaatam? mooy nga fexe ba nga xamee ni ci jamono ji ngay woor sam xel ak say xalaat du jëm ci lu dul sunu borom subhanahu wa taala. da ngay lànk bañ tàggat sam xel ak say xalaat ba nga xamee ni du jëm ci lu dul sunu borom. lépp loo xamee ni futilité àdduna bi la, lépp loo xamee ni poñeti àdduna la, lépp loo xamee ni ci àdduna bu ñàkk solo gii la aju, nga fexe ba sa xel mi du fa doxantu. léegi nekkatuñu ci registre boo xamee ni da nga naan man lekkatuma, naanatuma, sëyuma. déedéet, weesu nga foofu. weesu nga tamit man fenuma, rambaajuma. déedéet, weesu nga foofu. fan nga nekk léegi mooy ñàkk xalaat lu dul suñu borom.
subhanahu wa taala ñàkk a xalaat lu dul sunu borom mooy war nga ni nga doon yare sa cër yi noonu ngay yare sam xel lu jafe mooy yar sam xel fexe ba nga xamee ni sa xel mi sunu borom rek subhanahu wa taala lay xalaat sunu borom subhanahu wa taala léppam ca la jëm ca la jublu kon loolu muy koor gu kawe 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 koor gu am solo nga xamee ni mooy koor nitu yàlla yi ñi nga xamee ni dañoo jege sunu borom subhanahu wa taala képp kuy woor nag war nga góorgóorlu ba jéggi étape bu njëkk bi jéggi étape bu ñaareel bi jéem a yóotu nag étape bu ñetteel bi waaw loolu lu am solo la loo xamee ni imam Ghazali jàngale na ko ndax xam ngeen ni doomu aadama bi bu yeggee ci martaba boobu nga xamee ni sam xel day woor mooy ni yaa ngi jokkook sunu borom jamono ju ne yaa ngi nekk ci lu ñuy tuddee al muraqaba an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraak ngay jaamu yàlla mel na ni yaa ngi koy gis même bu fekkee ni yow gisoo ko nga bàyyi xel ni moom sunu borom moom bëtam mi ngi tegu ci yow am na caméra boo xamee ni mi ngi ko këpp ci sa jëmm ji di la filmer saa su ne donte yow gisoo ko waaye nga am yëg-yëg ni yàlla mi ngi lay photo mi ngi lay filmer saa su ne xam na ci loo nekk suba ngoon yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur kon yàlla subhanahu wa taala dara ump ko moom xam na sa lépp kon nga fexe ba nga xamee ni yow tamit ngay dund sunu borom nga xamee ni saa yoo nekkee ci jamono ju mënti doon ak foo mënti nekk nga yëg ni yàlla mi ngi teew ci yow yàlla mi ngi teew ci say jotaay yow it yaa ngi teew ci ak jotaayam nga nekk en connexion directe avec le divin kon mbokk yi lii mooy tomb bi nga xamee ni imam al-Ghazali jàngale na ko képp koo xamee ni yaa ngi woor war nga bàyyi xel ci ñetti xaaj yi ñu wax muy ñetti xeetu koor yi yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu sunu koor yàlla nañ yàlla defal koor gu mucc ci ayib wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh